waaye fan nga déplacé ma nii. waaw du ma nuyu sax. léegi foo jëm yow. loolu dafa ñàkk ni. xanaa sport. demoon naa la. du wuyu. waaw sama ji. maa ngi lay xaar ci biir. moo ngi leen bu fukki góor di daw sama ginnaaw man yow laa gis nga mbëggeel bi ma yëg fii sama biir xol ak yàlla rek ñoo ko xam te ku ma yeewoon guddi laaj ma koy sa xol ma ne Mamadou Lamine la ñàkk ma fayda de mbëggeel rek moo ma sonnoon chéri lem sa jox ma lu ma moom laajuma la leneen lu dul mbëggeel ak respect. yow kon li ma woo jotoo ma nii moo tax muy discours la nii nee dama doon nelaw. moom je t'ai rappelé wu ma la. benn appel sur 61. léegi pourquoi nga may woo sax 61 appel sa appel yu bëri yi man j'ai même eu peur man dafa am lu xew sax. Mamadou Lamine ginnaaw samay waajur yow yaa ci topp j'ai un trait d'avoir peur. bàyyi te ne tamit. maanaam dama ngay ñëw di def sa yi tamit. la yaay noonu rek moom nu ma lay def yaay sama bajab jëkk. mais gis na sa bopp. ñu dem ci biir. yaa ngi délicieuse nii. ñu dem ci biir. man pour man dama fi fekk sax may sangu. maa meroon. ay meroon léegi mer bi jeex. man ab sa tiital nga ma ah yow naka nga may xoole nii di ma laaj fu ma jëm entraînement laa jëm damay dawi. a dawi naaj bu tàng bii yow ñu doon dawi nañ ca fajar ba ñibbi seen kër toog te yow sax balaa ngaa génn xanaa sax li nga ndékkee rees ajuma fan nga jëm. mun de xam naa ne yow daal yow sa moroom yëpp a branché waaye yow branché woo. xam nga ne bu ma nee la damay entraîné ji topp ci mbedd yi nangi taxul ma wax saal yi dinañ fi nekk may topp ci mbedd yi nangi saal laa jëm. entraîné ji doxaale nag samay soxla. yan soxla. samay soxla bopp yow man nga foo jëm foo ne foo jëm foo ne ba kañ yow lii lan la dalal ab sa yow daal nii rek du samedi du dimanche amul benn bés rek yow booy toog ci kër gii wéttali ma chaque jour dem rek bàyyi ma fi man kese. foo wéete ana Anta xale yi Anta nga fi xale yaa ngi fi nga ne wéet nga. yow Anta moo ma takkoon wala yow. ajuma yow laay waxal kan moo ma ñaan si woon. ajuma dama ne yow laay waxal laa la wax. da ngay daaneel téléphone bi. doxa dégg naa la benn xale bu jigéen la bu yor salon de coiffure man daal tur bi wax nañu ma ko quelque chose comme Clémentine genre tur yooyu la daal. Dis-moi, est-ce que tu es heureux avec moi, s'il te plaît? Pourquoi tu penses que je ne suis pas heureux avec toi? Pourquoi? Est-ce que le fait que l'attire de me souhaiter un joyeux anniversaire avant toi, c'est pas grave. Je t'aime et je t'aimerai jusqu'à la dernière seconde de ma vie. Bébé. Bébé, sama reenu xol waay ah boo tëddee nelaw sa ginnaaw bandal ah. bés bu ma la jàppee ngay doxaat dama lay. Non, de Moussa. À bon entendeur. Salut. Salut. Ouais
dama la fàttali laaj la dama lay keroog sama copine me présenté woon fi la nu mu tuddati encore. Clémentine nga wax. mais kooku loo xalaat ci moom. non xale bu baax la wax dëgg yàlla. et puis j'aime bien sa compagnie. man daal man am na lu des quoi. lu des ku mu gis. non sérieux pour man il manque cette petite étincelle quoi je sais pas mais j'ai du mal à accrocher ak moom. non bilaay je sais pas mais je ne me vois pas finir ma vie ak moom quoi. même si ku baax la. souvent si ay pression mère bi wala mère yi wala parents yi mu tax ni quand même di dugg ci sëy par pression quoi. non man je n'ai aucune pression. conseil que je te donne jël ce temps ba gis ku la doy. moo fi tee. bilaay. jeex na. ñi nga toojee. moo góor ñi de instant yi gisuma kenn. waaw mais xam nga rek instant bi moom moo gisee boo xamante ni kii rek nga dugg si. Hi, man. Ok, merci. How are you doing? Servus. Non, c'est sérieux. Bu leen ko bàyyi pour mu dem. téye leen ko foofu maa ngi ñëw d'ici 10 à 15 minutes. Waaw. D'accord, ok. Non, maa ngi ñëw. Encore l'hôpital? Ouais. J'ai une urgence. Voilà, il faut que ma dem foofu. Je suis désolée hein. Du yàgg su ma fa jógee rek ma ñëw ça va pas prendre du temps. Ça va pas prendre de chérie. loolu sa attaque ji fu mu toll. ci pare naa furo naa pare de. yow kañ lii moom da nga koy jaay moom. sëgg ci sa téléphone bi rek man xaw ma looy def nii ak koy waxal. am quelques messages yu nga xaaral servir leen. attaque yi yitteel na la moom. Clémentine. Anta. suukar si bu mu bëri de. d'accord tons. Clémentine. kuy naan di làqatu boo màndee rek feeñ. ñu lay jiñ tam ngay soccoo weewu liir. man xaw ma Clémentine xaw ma pamplemousse waaye mënoo dangay wut garabu Clémentine nga samp ko fii ci digg ëtt bi ku soxla rek witti naan di ngay manqué. dañuy soxla tout le temps ñu leen jàppale et man si laa bokk. Cette association a vraiment besoin de moi. Hein, je sais que tu me supportes dans mes combats. Je sais que tu es avec moi. Su ma xoolee gauche gis la su ma xoolee droite gis la. Je tenais vraiment à te dire merci et à te dire aussi que je t'aime. Je t'aime beaucoup. Je t'aime vraiment. Écoute, on est ensemble. Oui, ça va Lamine. Pardon. am na benn dame bu nekk si kaw di la xaar. benn dame. oui. ah mu tudd. non waxuma turam daf na ma mademoiselle Diop. Mademoiselle Diop. oui. bonjour chérie. ça va na nga def. ça va. nan ngay def fii. xamoo lu may def fii. dama ñëwoon fii à côté man dinaa fi jaar seet si la loolu la rek. te mënoo ma woon woo avant ngay ñëw fii. kon yow bu ma waree ñëw fii dama la war a woo. dama war a woo fii sama liggéeyukaay la du sama kër. en plus nii nga fi ñëwee. émission lan la yow tamit
li ma def jongo ma rek la def même jour tamit lan la doo ma dalal ba pare bala ngaa wax toogal lan moo tax yow nga may toroxal di ma ñàkkee sa lan la leen de laa lay wax nit kenn du ko toroxal te man li ma moom danga ma ko war a jox. di nga moom ci lan. xamul moom. xaw ma la ngay wax de. yi nga ma def bi ngay jógee voyage am na yenn yoo xam rafetul sax nag. yow kon pa yow pour yow mooy voyage dama la war a tàggu. mais yow yaay kan ba ma lay tàggu. moom man maay kan. écoute tey liggéeyu ma de dama fi jaaroon rek maa ngi ñëw de. Hey, Mamadou Lamine. Ah, bien. Comment tu vas? Ça va? Je suis là, dama wàccoon ci biir ci suuf la nekkoon. Ok. Ça va, tu vas bien? Très bien. De retour. Je suis là. Ouais, Sinon, ça va cool. naka Abidjan? Ça a été. Il paraît que am nga fa marché yu mag. Mes félicitations quand même. Bah, merci beaucoup, mais la concurrence était rude. Ah, c'est normal, c'est normal. Mais sinon, sama commission war na bari de. Ces clients yi ak ñu ma sonal, surtout am na ko ci tudd Madame Ndiaye. Heureusement que tu es là. Ah oui? Il n'y a pas de problème, on va voir ça. D'accord. Bah tiens, lii laa la jox. Donc c'est ce que j'ai amené. D'accord. Je te laisse consulter ça, après tu me dis. D'accord. C'est bon? Il n'y a pas de souci. À tout. Merci. waaw oui ma ana sa soi-disant lemzo boobu noonu chéri bi nga may bëgg a sonal li ma fàtt. kan ci Maodo Lamine. fantôme danga ko naan ana fantôme moom maanaam fantôme moom faru rab la rek booy ñooñu xam ni des fois mu gént yu garaaw yu ko tiital des fois mu tëdd du gént mooy birima ma ca benn baat ba du bu waxee ren waaye bu génnee ren balaa génn ti déwén. si lemzo de ba tey. faru rab man faru rab de moom fi des fois mu gént des fois du gént. yow daal Maodo Lamine. fi nga ko bàyyi woon. puusul randul demul dikkul ku ñëw fekk ko fi ku dem bàyyi ko fi. ba tey Rondi laa doon waxal keroog téléphone na yaayam temps yi mi ngi koy teg pression. waaye léegi moom lu muy xaar. boo ko xamee nga wax ma lépp lu ma mën maa ngi koy def mais danay ñuus xaw ma yàtt ñu sax di ma xool man daal damaa waaru. man de foogoon naa ne instant bi nii ba ma ne dara fii nii di Dakar madame Diallo lay dégg. si est-ce que doo tàllalaat ba Guinée Bissau bu dee xew ngay xaar fii wala nga nam ko di nga tàllal ba Guinée Bissau. Non, c'est pas grave. jox na may ay affaire mu ngi fii gis nga ci loolu nee na nag lépp lu ñu jox nañ ko def comme ni ñu ko waxee am na ci bi nga xam ne nag ci lekk ajjuma bi lañ koy def. lekk. ab sa lekk ay affaire lekk nag moom bokk ci de man yooyu dalu sama xel de. yow ab sa da nga koy def ci lekk bi ajjuma lekk ko mu bu dugg ci loolu. gis nga man affaire ajjuma sax dama cee commencé sonn ndax boobu ba léegi lekkuma naanuma xëyuma gontuwuma ci loolu laay xëy chaque jour ñu ne la def ko ci lekk bi nga ne doo ko ci def. aram imagine lii nii ma jël ko def ko ci lekk jox ko mu lekk ko biiram néewi fan laa koy nettalee. li may wax tey nii uy ma da ngay def lépp ci lekk bi doo jël tuuti rek def ko ci. yooyu dal sama xel lu néewi dosage bi ngay respecté rek waaw doo respecté dosage. ah doxal lii. man daal xaw ma da doon dof-doflu xaw ma moo ko tey di tudd turu ndaw si sama biir kër. ah tudd mel na mi yow. ab sa lii yëpp waxoon naa la ko lii raam ci ñag bi la jëm de. ah man li ci gën a doy waar mooy man damaa yaakaar ne xale bu jigéen bi daa këf xelu waa ji xam nga xale yi dañoo capable. xaw ma këf na ko xaw ma këfu ko waaye lii ma la jox nii fexeel ba defee ko ni ma la ko waxee ab sa xam naa la bu baax gëmoo ay affaire u sëriñ mais gis nga kii c'est le bon. nee na nga wut caleçon ak yaay di ko wax di ree dama xam ne sama dëgg laa nekk rek waaye lu ma la wax nga am noo def caleçon àjjuma daal ngay jël di ko sol 3 nag mais bu ñu amee 2 sax baax na boo solee bii tey sol bee ci ëllëg si ne ko ñàpp sa kaw rek mooy tax ba fu mu nekk yow lu mu wax yow lu mu gis yow lépp yow. waa Aram yow tamit jigéen bu sol caleçon lu muy niroo. yow caleçon àjjuma lu ci ne
boo ko solee de soloo miin. xool ko yow lu ne yaa ko wax. Ce que vous avez fait avant. Ouais. On va arrêter de prendre ça. Vous la montez, franchement, la C'est même plus intense. salaamaaleykum. Jarbaat. tonton. gëj naa la gis. maa ngi fi saa de. xanaa ne ko fi woon. ankay liggéey bi moo ma téye rek mais maa ngi fi. wuy ma liggéey lu mu la téye dee fi jaar est-ce que xam nga gis la day suuxat samay bët. merci maa ngi dem. macha allah. yow daal bàyyi woo kenn. mais qu'est-ce que j'ai fait de mal mais ki gusul rafet doo apprécier. laay soxla. c'est ta fille. si c'est ma fille. xoolal gàcce bi ñu yow rootoo mais nag père bii la mel de barki Demba Ndiaye nga ko def fii nii jabaru père Ablaye bi. même chose. mais je mais non bis ni tey problème ak sama bis ni tey bis ni tey dañ lay xamal ne bëy day ànd ak mooy bëy te yow doo suñu nawle. tu penses que man non wuy ma dama jóg te yàq ñu à part deux jours sama fii sama buntu kër la mooy suñu grand place. ah oui bëy day ànd ak mooy bëy doo suñu nawle yow. mais yow fii da nga ma fi mën tere. te kaama nga benn dama ne fii da nga ma fi mën a tere. ah je vais détenir dans cet environnement. Qui moi? Oui. Su boobaa tu vas le regretter. Tu es par exemple irresponsable. Tu es un faux type yow. D'accord, tu es un faux type. Tu es un ignorant. waaye yow xam nga ne man du ma fi nekk. man bii la wala bii aram ban la waxati woon sax bii la. salaamaaleykum. waaw. fii xanaa kenn newu fi. ay waay. xam naa ne waaw lii lan waaw waaw Absa. Absa. waaye lii lan la. cuuraay la. ay ban cuuraay lii poobar la. poobar cuuraay la dama ko doon essayé cuuraay bu bees la. neexul. yaa ilaaha illallaah. bu ma jëm di naa fa toog di dee. yow man baa jaawale wu ma lii cuuraay bii moom day dëddale wala day boole mun de sëriñ bi jaaxal na ma waaye mën na am nag saqat bii muy saqat daf mel ni mooy génnee xelam ci xale yu jigéen ñi. Ndeye Yacine Ndeye yaa kay lal. Hop. Hop. Kii Ndeya kaay fii. Ndeya xoolal li nga sol sa yére yi ne ñàpp ci sa yaram bi nii ba mu mel ni da nga def yaramu ne lii rafetul da ngay jéem a mel comme Aïcha moom elle est correcte moo tax ku ko xool aussi da nga koy naw jox ko cër mais yow mi nag booy dox ci mbedd dañ lay xool façon boo xamee ne bi man sax damay ruus loolu rafetul na nga jéem a soppi moom supp nga defar. man ci lu la neex rek laay dox.
lii lan la. bismillaahi rahmaani rahiim. lu xew. lan la. waaye lii lan la. cuuraay lu weex lii nga may jox. cuuraay. cuuraay. mun baa jaawal ma sachet yi. la yan sachet. ab sa waxal yan sachet.